ngelaw lu féex sa bopp feesal sama palaat melo yi meññeef yi ak wert yi dundu gu sell topp naa limuy nuru xol bu weex xel bu weex ci àdduna bi ñu ngi am jamono toppatoo dundu ak bànneex dundu gu sell leer na Demal yëg lakk jàngale fitness yi nu jàng yaram mu dëgër xol bu kawe dundu gu wér yëkkati asamaan si xol bu weex xel bu weex ci àdduna bi ñu ngi am jamono toppatoo dundu ak bànneex dundu gu sell leer na Demal yëg lakk jàngale fitness yi nu jàng yaram mu dëgër xol bu kawe dundu gu wér yëkkati asamaan si xol bu weex xel bu weex ci àdduna bi ñu ngi am jamono toppatoo dundu ak bànneex dundu gu sell leer na nelaw bu baax jant fen am wérgi-yaram nettali jaar-jaar balance leen xoolaat ru dundu gu sell moo nuy def ñu mat xol bu weex xel bu weex ci àdduna bi ñu ngi am jamono toppatoo dundu ak bànneex dundu gu sell leer na jéego ak jéego bis ak bis tane Feesal ñu bi yoon wi ci bipp na yëg ci bippale dundu gu wér yëg ni danga jaadu xalaatal way wi ak musique bu yéen nit ñi ku nekk di yëngu ngir dundu gu gën a wér loo ci xalaat suba jamono ngi leer na Noyyil ngelaw lu féex yëg sa bopp Feesal sama palaat melo meññeef yi ak wert yi dundu gu sell ëpp naa limuy xol bu weex xel mu weex ci àdduna bi ñu ngi am jamono toppatoo dundu ak bànneex dundu gu sell leer na nelaw bu baax jant fen am wérgi-yaram nettali jaar-jaar balance ci lépp xol ak ru dundu gu sell moo nuy def ñu mat xol bu weex xel mu weex ci àdduna bi ñu ngi am jamono toppatoo dundu ak bànneex dundu gu sell leer na